الحمد لله الذي خلق الإنسان فسواه فعدله في أي صورة ما شاء ركبه وأنعم عليه بنعم سابغات ولو شاء منعه وشق له سمعه وبصره وجعل له لسانا فأنطقه وخلق له عقلا وكلفه mbokk jullit yi ñi ngi sant sunu boroom subhanahu wa ta'ala moom mi nga xam ne moo bind doomu aadama ci bindin wu rafet ci melokaan wu rafet wa gën a sell composé ko ci composition boo xam ne bu mucc ayib la waaye defal ko ay xéewalam yoo xam ne xéewal yu jot sëkk la bu doon su mbubb da nga naan mbubb mi jot na sëkk te bu ko neexoon moom yàlla sunu boroom xéewal yooyu mu la defal mu fekk ko ba doo ci jot waaye sunu boroom xaral nit ak dégg waaye xaral ko ab gis mu man di dégg man di gis waaye yàlla sunu boroom ci yërmandeem mu defal doomu aadama aw làmmiñ mën a waxee waaye defal ko am xel waaye nag ci xel moomu ci la ko sarsee ci la ko toggee jëf ñi ngi seere ne amul benn buur bu dul yàlla subhanahu wa ta'ala moom rek amul kenn ku bokk ak moom nguur gi di seere ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la yal na ko yàlla doole xéewal ak ñooñam ak i saxaabaam ak képp ku leen topp ak képp ku xeñtu seeni jeexit ba bisu pay ba mbokk jullit yi gannaaw loolu ñu ngi dénk sunu bopp ragal yàlla di leen ko dénk ndax mooy dénkaaneb sunu borom ci ña jiitu woon waaye mooy dénkaaneb sunu borom ci ñu mujj ndax sunu borom moo wax ci alquran ne dénk nañ ñi nga xam ne joxoon nañ leen ay téere te ña leen jiitu woon ak yéen ñii dama leen dénk weesuwul lu dul ngeen ragal yàlla subhanahu wa ta'ala mbokk jullit yi bokk na ci xéewal yi gën a màgg gannaaw bu lislaam jàllee bokk na ci xéewal yi gën a màgg yi sunu borom defal doomu aadama mooy xéewaluk làmmiñ bii la sunu borom defal bokk na ci xéewal yi gën a màgg saa boo bëggee wax mën a wax ñu xam li nga wax nga mën cee faj say aajo mbokk yi loolu xéewal gu màgg la sunu borom subhanahu wa ta'ala teralee ko doomu aadama waaye di ko ci ñax nag di ko wan ne maa la xéewalee xéewal googu ci ay barab yu wuute bokk na ci barab yooyee sunu borom wax doomu aadama ne ko alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayni ndax defaluma la ñaari bët aku làmmiñ woo xam ne ànd nag ñaari tuñ loolu lépp ci xéewali sunu borom subhanahu wa taala ñaata nit la sunu borom xañ aw làmmiñ wala bu leen joxe aw làmmiñ mu xañ leen ñu ñàkk ñu mën a wax mënuñoo wax donte yor nañ aw làmmiñ waaye mënuñoo wax ñaata nit lañ kon yow ba sunu borom joxe xéewalu làmmiñ nga mën a wax loolu xéewal gu rëy a rëy la waaye nag ni mu doonee xéewal moom làmmiñ ñi la doonee dansé bu mag a mag ndax bokk jullit yi booy xool làmmiñ ci jëmmam lu tuuti la waaye nag ak tooñam tooñ gu mag lay doon tooñ gu rëy lay doon ndax mën ngaa wax ne li am ci ay bakkaar doomu aadama di ko fàggu li ci ëpp ci aw làmmiñam lay jaaree moo tax mën ngaa wax ne làmmiñ bu fekkoon ne cër yëpp mën ngaa wax ne làmmiñ mooy seen kilifa bu fekkoon ne ab armée la mën ngaa wax ne général bi mooy làmmiñ bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne abu sayyidin al xudri nettali ko nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama saa bu xëyee mboolem cëram yépp dañuy ñëw ci làmmiñ moo xam loxo la moo xam tànk la moo xam nopp la ñoom ñëpp dañuy dajaloo ci ñëw ci làmmiñ naan ko ñi ngi lay ñaan njekk di toroxlu làmmiñ naan ko ñi ngi lay ñaan njekk rikk waaye dimbalañu ndax yow kat boo ñu dimbalee ragal yàlla ba waxoo ci làmmiñ wi ab safaan ñun day mooy sunu mucc ndax yow kat boo jubee rek ñu jub waaye saa boo dëngee ñu dëng saa buñ xëyee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na saa bu doomu aadama xëyee cër yëpp dañuy dajaloo ñëw ci làmmiñ ne ko ñi ngi lay ñaan nga tegu ci aw yoon ndax kat yow boo tegu ci aw yoon rek ñu tegu ci aw yoon waaye boo jàddee rek ñu jàdd kon loolu li muy tegtale mooy solo soo xam ne làmmiñ am na ko ci doomu aadama kon mbokk jullit yi war na ab jullit mu téye aw làmmiñam waaye mu sàmm aw làmmiñam ci lépp loo xam ne mën na koo dugal ci njuumte wala mu dugal ko ci am rëcc-rëcc ndax kat ku nekk yow yaay responsable ci say wax ak say jëf moo tax sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ne amul genn kàddu goo xam ne doomu aadama dana ko yëkkati lu dul ne ëllëg danañ ko fay moom kàddu googu ndax boole naa ko ñaari malaaka yoo xam ne seen yitte doonul dara lu dul di bind li muy wax muy raqib ak atid ñaari malaaka la yoo xam ne sunu borom daf koo boole ak doomu aadama buñ xëyee suba ba ngoon bépp baat bu doomu aadama génn moo xam baatub yiw la wala baatub safaan la
ñoom ñaari malaaka yooyu seen yitte doonul lu dul bindi jëfi doomu aadama jooju. kon doomu aadama war naa bàyyi xel ne ay waxam dara du ca neen, ndax suñu borom boole na ko ak ñaar ñoo xam ne seen yitte mooy bind la muy wax lépp. kon war naa sàmm aw làmmiñam ci lépp loo xam ne amul njariñ. mbokk julli nañ ragal yàlla te sàmm suñuy làmmiñ, ndax kat day mel ni sàmm aw làmmiñ mën ngaa wax ne wépp yiw ci lay sosoo, waaye gépp mbaaxit ci lay sosoo. mbokk julli di sàmm aw làmmiñ ba nit ki du ca wax bakkaar wala lu xaraam, loolu day màndargale ci ne kii ku diineem jubla, maanaa ci diineem day wattu na ko bu baax a baax. ki nga xam ne dafa sàmm aw làmmiñam ba du ca wax ab safaan, du ca wax lu koy jural bakkaar, la muy tegtale mooy ku sàmm diineem la, waaye ku am gëm yàlla gu mat la. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ne ngëmuk ab jaam du jub mukk lu dul ne xol ba dafa jub, waaye xol ba du jub mukk lu dul ne làmmiñ wa dafa jub. kon lii tegtale nit ki ku am ngëm yàlla la, waaye ku diineem mat la, mooy aw làmmiñam lu baax rek cay génn, ab safaan du ca génn mukk. te loolu day wane matuk ngëm yàlla ak jullit bi. bokk na ci mandarga yi wane ne kii jullit bu dëggu la, mooy aw làmmiñam da cay fekk lépp luy ab safaan, waaye ab loxoom it da cay wattandiku di lor benn jullit. moom daal du lor aw làmmiñam, du ca lor kenn, waaye ab loxoom it du ca lor kenn. Abu Musa al Ashari radiyallahu anhu nee na dañoo mas a wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lislaam lan moo ci gën. nee na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen na leen man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi, mooy jullit bi nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci ayu làmmiñam, waaye mucc nañ ci ayu loxoom. jullit bi gën daal buñ la ko laajee mooy neel jullit bi nga xam ne du lor kenn ci aw làmmiñam, waaye du lor kenn ci ab loxoom. kon jullit boobu mooy jullit bi gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warlul na àjjana ci ki nga xam ne dafa sàmm aw làmmiñam, waaye sàmm pëyam ba du ca def lenn lu yàlla araamal, waaye aw làmmiñam it du ca wax lenn lu yàlla araamal. Sahl ibnu Saad radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man day damaa garanteel aljana ki nga xam ne sàmm na li nekk diggante ñaari sikkinam, maanaa aw làmmiñam, ak ki sàmm li nekk diggante ñaari tànkam mooy awraam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki sàmm lii ba du ci def lenn lu la araam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku man maa ko garanteel aljanna. kon ki sàmm aw làmmiñ ba doo ca wax benn safaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo ko def jërul ngay sonn, waaye sàmm sa awra ba doo ci def lu araam, nee na jërul ngay sonn, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa la garanteel aljanna. kon loolu mbokki jullit yi lu mat a bàyyi xel la. day jaadu nag ci bépp jullit mu sàmm aw làmmiñam lu dul wax joo xam ne njariñ dana ca feeñ. saa boo xamee ne dalaa leer na wax ji nga bëgg a wax nga wax ko ak nga bàyyi ko moo ñooyam, la gën mooy nga bàyyi ko. ndax wax joo xam ne soo ko waxee amul njariñ, ñàkk gaa wax it amul lor, su boobaa lay sunna mooy nga téye saw làmmiñ ngir bañ a dugg ci wax joo xam ne dana la yóbbee wax lu xaraam wala wax luñ sib. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ki gëm yàlla gëm ne bis penc dana ñëw na wax lu baax te noppi. fal yaqul xayran aw li yasmut, da ngay wax lu baax te nga noppi. Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis ma ànd ak moom ci ab tukki, am bis nag ma xëy jege ko lool, am lu ma ko doon laaj. nee la ma ko doon laaj weesuwul mooy dama ko laaj ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg daal nga wax ma jëf joo xam ne dana ma tàbbal aljanna soril ma sawara. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limal ko mbir yu bari, la ci njëkk mooy daf koo limal ponk lislaam yi. ba mu jeexee mu tuddal ko buntu yiw yu bari, bokk na ca koor, bokk na ci naafila, bokk na ci jëf yu bëree bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddal ko. ba muy jeexal nag mu ne ko ndax duma la xabaar loo xam ne boole na li ma la doon wax lépp, loolu ma la wax lépp am na lenn loo xam ne moo ko boole, soo ko defee loolu moom mooy yow li nga bëgg lépp am nga ko. Muaaz na ko aha kay loolu koy bëgg naa koo xam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di téye làmmiñu boppam ne ko lii nga fekk ko, làmmiñ wii nga fekk ko, ànd ak jëf yooyu ma limal yépp ak li muy baax boo ca boolee sa làmmiñ wi fegoo ko ci lu baax ci lu bon du la jariñ dara. te loolu li muy tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nañoo tagg seen na soxna, tagg ko ci ay jëf yu baax, ay julleeki kooraki sarxeek, bañ ko taggee ba àggal daal di ne waaye day moom aw làmmiñam de moom da ci daan wax lu bon rek la ci daan wax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ma nga sawara comme aw làmmiñam téyewu ko woon ànd ak jëfam yu baax yooyu yëpp du ko tee dem sawara. kon mbokk julli di làmmiñ day mabbu jëf yu baax yi. nit ki lépp
bu góorgóorloo di jëf-jëf ju baax te aw làmmiñam du ko téye ci lu bon na yëg ne lim def ci lu bon lim def ci lu baax lépp làmmiñu daf koy màbb. kon loolu mat a bàyyi xel la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Muaz ne ko làmmiñ wi na nga ko fekk. Muaz ne ko kon yàlla dañuy jàppee li ñuy wax mu ne ko xay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow de ci waxi arab yow de daa mel ni saya dalaa ñàkk mooy ci waxi wolof rek léeg-léeg nit koo xam ne da ngay wax ak moom mbir nga jàpp na xam na ko jàppoon nga ne kii lii waroon na ko weesu nga wax ak moom xamu ko nga ne ko yow de yàlla na nga alku ci lakku xorom yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko wax ne ko nit kay dañ koy jàppee la mu wax ne ko ña dugg sawara la leen fa dugal la ëpp ci ñoom mooy seen góobiti làmmiñ liñ doon wax ci seen i làmmiñ moo leen fa dugal. kon mbokk jullit yi lii li muy tegtale mooy jëf yu baax yi lu ci nit góorgóorlu te sàmmut aw làmmiñam it day mel ni jëf yi day ñëw mabbaat jëf yu baax yooyu yëpp kon nit ki dafa war a sàmm aw làmmiñam ndax kat cër bii di làmmiñ mbokk jullit yi lu tuuti la waaye lu gaaw ci yëngu la waaye lu am effet la bu muy def ñaata yoon la aw làmmiñ tàqale ñoo xam ne yàlla boole woon na leen ñu doon ay xarit kenn xamu nu mu toll te làmmiñ a fa jaar waaye ñaata kër ñoo teqali ko njaboot ko tasaaroo mbokk ya tasaaroo te aw làmmiñ a fa jaar wax ju bon waaye ñaata nit lañ jàpp tëj leen te aw làmmiñ a ko waral waaye ñaata nit sax ñoo faatu ngir làmmiñ wax ju bon wala wax ju ñaaw ñaata xare ñoo sosu ci sababu làmmiñ kon mbokk jullit yi làmmiñ ni mu mënee defaree safaan bi noonu la mën a yàq noonu la mën a yàqee ndax dañuy wax ne làmmiñ dafa mel ni paaka ñaari boor la wet mën naa defar ba mu yiw waaye mën naa yàq lu mu bëgg a yàq mën na ko yàq te mbokk jullit yi bu ñu xoolee suñ jamono tey wax ju ñaaw dafa tasaaroo ci anam goo xam ne jiggi na dayo te bu fekkoon sax dañ koy def di ko nëbb wala ñu koy suufeel waaye léegi ci jumtukaay yii lañ koy defee waaye da ngay gis koo xam ne dañ koo tuddee nit koo xam ne moom lay mécceem mooy wax ju ñaaw te daf koy fësal du ci nëbb dara loolu nag mooy musiba mi gën a rëy ba loolu nag yóbbee nañu ba ci suñ ndaw ñi wax maanaam génne kàddu gu ñaaw léegi doonatu dara ci ñoom ndax loolu la ñuy gis ci jumtukaay yi nga xam ne mooy tasaare xabaar moom la ñuy dégg jamono bu nekk te muy loo xam ne nag du lu woyof yow mi nga xam ne da ngay génn ci sa làmmiñ wax ju ñaaw jàpp ne fa nga ko jëmale fa la jëm déedéet bu ca ka nga ko jëmale bu ca amee benn yow da nga ci am junni kon bokk jullit yi nit ku nekk war nay sàmm ay kàddoom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ki dana wax genn wax rek wax joo xam ne dana merloo yàlla bu ëllëgee sunu borom dana ko ci sànni ci biir sawara genn wax rek kon ana ki nga xam ne moom daa dëkkee wax ju ñaaw kon mbokk jullit yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci li ma gën a ragal ci sama xeet wi mooy làmmiñ ku ñuy wax Sufyaan ibnu Abdullah daf koo mas a wax ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga wax ma wax joo xam ne soo ma ko digalee wala soo ma ko waxee du ma laajaat keneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da ngay wax ne gëm naa yàlla ba noppi nag am istiqaama mooy sax ca ak njub nee na bi ma waxee loolu ma ne ko yow yonent bi yàlla bi ana lan nga gën a ragal ci man maanaam ana jën fitna nga gën a tiit ci man nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di téye làmmiñ wa ne ma kii laa gën a tiit ci yow wattandiku ko bu baax a baax kon mbokk jullit yi nit ñu baax ña noonu lañ xamee woon daase bi nga xam ne moo nekk ci aw làmmiñ Abdullah ibnu Mas'ud bokkoon ci sahaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wàcc yàlla ne amul ci kaw suuf sii lu gën a aajowoo ñu tëj ko kaso aw làmmiñ képp ku ñuy tëj kaso rek ka ca gën a yell mooy aw làmmiñ mu daan wax naan dafa daan téye aw làmmiñam di wax làmmiñ wi ne ko tuskara ñeel na la waxal lu baax ndax nga am aw yiw wala nga noppi ndax nga mucc bu fekkee na defoo ko nag da nga rëccu da ngay wax lu baax am aw yiw wala nga noppi ci lu bon mucc wala bu fekkee defoo ko rek rëccu te moo cay topp mbokk jullit yi bëri ay wax yoo xam ne amoo ca aajo day waral xol bu wow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne bu leen bëril wax ci lu dul tudd yàlla ndax bëri wax te wax da ngay wax ay mbóosóor la ak i neen loola dafay waral xol bu wow te nee na ki gën a sori yàlla ci nit ñi mooy ki nga xam ne ab xolam dafa wow te bokk na ci la ko koy sababal nag mooy wax ju bëri joo xam ne amul njariñ du tudd yàlla xanaa waxi mbóosóor képp la moo tax nit yàlla ya dañoo bàyyi woon xel ba ñoom saa boo xamee ne ña ngay wax seen wax lu am njariñ képp lay doon buñ noppee wax lu am njariñ rek seen làmmiñ dootoo ko dégg ndax xam nañ ne li ngay wax am na ku koy bind te du bàyyi laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha du bàyyi dara loo wax lu nekk ma ngi koy bind loolu nag boo ko xasee xam say wax dootul jëm ci lu amul njariñ mbokk jullit yi
nañ sàmm suñuy làmmiñ te di peese suñuy wax ndax kat nit njëkk muy wax moomam ay waxam waaye kat su xasee wax moomatul wax ja bu xasee génn làmmiñ wi dem rek pare nga ci moomatoo ko kon nit ki war nay posé ay waxam peese ko ba xam lii lu jaadu la lu mu war a wax wala lu mu war a wax ndax kat boo ko waxagul moom mën nga koo téye waaye bu xasee génn moomatoo ko moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bàyyi xel googu mu ko bàyyi woon xel ci la doon waxee naan làmmiñ day na ngeen ko sàmm ci juróom-ñett na ngeen sàmm seenu làmmiñ ci wax lu amut bu leen wax mukk bu leen dara jaral ci àdduna ngeen di wax ci seenu làmmiñ lu amut waaye bu leen ca jëw waaye bu leen ca nekk di werante di wax loo xam ne amulu leen njariñ ab werante rek la toog ci ab garam place di werante ci loo xam ne amul njariñ loola it na ngeen ko wattandiku ci làmmiñ waaye na ngeen wattandiku ci làmmiñ di dàgg sante wala di yëjjante ku nekk di xaawi suturay moromam loolu na ngeen ko wattandiku waaye na ngeen wattandiku di wax ci aw làmmiñ loo xam ne ab dig la bu ngeen di wuutal dige dara saw làmmiñ te fa soo ko yéene def loolu it na ngeen ko wattandiku wala sax ngeen di kaf gu bëri gu jéggi dayoo ndax kat kaf wàññiwul dara waaye nag na tegu ci dëgg waaye nag borom xam-xam yi dañuy wax ne bu ëppee sax day sànk ak dund koo xam ne liggéeyam bépp comédie la fu mu toll day comédie loolu it day sànk ak dund day sànk ak dund te bu yàggee nit ki dana ko yóbbu ci muy wax lu amut kon loolu it Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na jullit bi war na koo wattandiku waaye di ñaan sa mbokkum jullit di ko ñaan yàlla di ko ñaanal ab safaan loolu it aw làmmiñ a koy def kon yow it jullit bi Sëriñ Tuubaa nee na nga wattandiku nee na làmmiñ bu ca tudd awray kenn bu ca tudd sikkas kenn ndax kat nee na yow jamono yi ngay tudd sikkas kenn da nga am ay sikk yu bari te nit ñi ngay tudd seeni sikk ñoom it am nañuy làmmiñ kon wattandikul sa làmmiñ wi di ca tudd sikkas kenn aw làmmiñ li ci mën a dimbale boromam sëriñ bi nee na mooy mu tàmmal ko lu baax saa boo xamee ne day wax rek làmmiñ wa lu baax lay wax mbokk jullit di am na ci ñoo xam ne seenu làmmiñ mënta wax ab safaan bu ko bëggoon sax mënu ko ndax lañ ci lañ leen yar mbokk jullit di léeg-léeg da ngay seetlu koo xam ne bu mbir daanoo wala am yëngu bu rëy bu am la muy njëkk a def mooy tudd yàlla waaye safaan bi day am koo xam ne bu mbir yëngoo wala mu dégg am riir mu rëy la muy njëkk a def mooy jaar fu bon wax lu ñaaw kon loola mbokk jullit yi lépp day delluwaat ci aw yarin ak li nga tàmbal saw làmmiñ wi li nga ko tàmbal rek mooy continuer ndax dañuy wax ne nit ki bu demee bay génn àdduna dañuy bëgg baati seere yi mujj ci aw làmmiñam ndax bu ca mujjee rek mooy wane ak texeem waaye na fekkoon mu ko doon dund ndax dañuy wax ne nit ki li mu dund rek ci la faatu bu fekkee ne làmmiñ wi ab safaan dong la daan wax bu demee bay faatu it safaan yooyu mooy ñëw wal iyaadu billah kon mbokk jullit ñi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala musal nu ci rëcc làmmiñ waaye gindi sunuy wax ba mu nekk wax ju jub loolu yomb na ko barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ana bima fihi min alayati wa dhikri alhakim allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab